jërë ngeen jëf mbokk yi aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi jàkkaarlu ñun ci duñu seetaan ci àdduna bi yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla guddal fanam yokk wéram waaye nag ñaanal suñu jàmbaar ja Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke yàlla yokk ay leeram ca taas ñu ci barkeem ca njaboot gi mu fi bàyyi ci njiital Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla teg ci ñoom loxo ba mbooleem li mu naaloon ngir liggéeyal ko Seexul Xaddim liggéeyal ko Cheikh Mouhamadul Amin yàlla def mu defee ko nu kawe njortam di ndokkeel di ziar itam jëmu ju tedd jëmu ju sell ji nga xamante ni moom lañ jàkkaarlool nii di ko ñaanal yàlla dolli ko tawféex di sëriñ Taala Xuma moom sëriñ Baara sëriñ Taala Xuma moom sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mbokk yi nu nekk ci bés yu am solo yoo xamante ni saa yu masaana dikk weeru diggu tabaski wi ba jàpp benn jàpp ñaari fan ci weeru tabaski dandaan ànd ak suñu jàmbaar jooju ñu wax léegi di sëriñ Touba Cheikh Sidi Muxtaar ci asulem ngir muy tànn ab lim boo xamante ndigalal Seexul Xaddim la di leen yóbbu baytilaahil xaram mu di màkkatal mukarrama loolu nag bi mu tànnee dëkkaale yeeg borom subhaanahu wa taala day mel ni jàmbaar ji nga xamante ni moo fuutu di Cheikh Moustapha taxawaay boobu la am ren tànn lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama ngir yóbbu leen ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax bi nga xamante ni def nañ lu mel noonu xel yépp daje ci ni am na jëmm yoo xamante ni saa yu ñu fi bàyyikoo seen mbir day gën a jëm kanam li ñuy wax ci yoonu Serigne Touba amul tànki gannaaw tànki kanam la am ba tax na Serigne Moustapha liggéey bi mu sumb daa am jëwriñ ji ma tudd léegi àndoon kook Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke ma ne Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke nekkutoon koo xamante ni tabaxi jàkka rek ak tabaxi juma ak yóbbu nit ñi màkk kase moom la fi nekke woon waaw am na jeneen jëf joo xamante ni mooy defar doomu aadama ndax dëkk yum sanc soo demee kër ngànn soo demee Mbàkke Kajoor soo demee ba dëkk yi nga xamante ni yépp sëñ bi dafa daan nekk la ko fa taxoon a nekk mooy yar ak jaamu yàlla ci kaw lool rek damay jox kàddu gi sëriñ bi mu nuyoo ak mbokk yi su nuyoo nag tom bi njëkk waxtaane mooy kan mooy jëmu ji sell jooju donte du ku ñu xam léppam moom Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke lan lañ ci mën a wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba bu wér di ci jiital ci cant gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke di ko siyaar bu wér a wér dellu teg ci Cheikh Mouhamadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moustapha te yilif yoon wépp la dale guy mbind ba Daaru Xuddoos lépp Cheikh Mokhtar Mbàkke moomu mooy suñu kilifa ñu ànd nag ñun làqu ci ginnaaw Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la fi Cheikh Sidi Muxtaar bàyyee na ko fi te mat ko sëkk di sant yàlla bu baax it njaboot gi nga xam ne sëriñ bi baaxee nañu ñu ànd ak ñoom muy waa daayira xidmatul xaddim ak waa Munaawirul Bunyaan bi nga xam ne moo nekk asalem te Alaaji Faal jiite ko kon daal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di delluwaat a yeesalaat suñu kennal sëriñ Touba waaye suñu gën a yeesalaat dimbali gunu Cheikh Sidi Muxtaar dimbali ci saahir ak ci baatin kon ba ci kanam jërëjëf sëriñ Talla ci nuyu bi tubaarkàlla mat na ca matale na itam macha allah kon su ko defee rek tom bu njëkk bi ñu bëgg a dugg mooy suñuy waxtaanee waaju baax wala ñuy waxtaanee sëriñ Touba Cheikh Sidi Muxtaar du yëkkati ko
ndax suñu borom dogal na yëkkatiku na ba pare du dolli koy daraja ndax ay darajaam mat na ba pare kon yaakaar naa waxtaane ko ngir ndaw ñi man cee roye mag ñi itam man cee fàttalikoo loolay sababu jataay bi ca kuy waxtaane ku mel noonu itam géej la doo xam foo tàmbale ca itam doo xam foo yem ca itam kenn ku ci nekk na nga ci xuuse noonu rek nga cay tooyee ca yaakaar naa ni yow mi mu defal ba ngay wër foo nekk di ko sant ba ñu gis jëf ju réy yi nga xam ni yaa ngi koy def ci kër ga ca HLM diiru ngan gi yëpp yaakaar naa ni kenn ku nekk loolaf nee na la mu saf ka ko màcc moo ko xam kon li mu saf ba nga ànd ak moom loolee moom nga saf ba mbooloo mi yëpp ànd ak yow di liggéeyal Seexul Xadiim kon li ñu bëgg a tàmbalee rek mooy jëmm jooju suñu ko dee fàttali lan ngañ ciy wax. sant yàlla bu baaxaat di wax ne jëmm jooju wax ci moom lu yomb la waaye wax ci moom lu jafe la tam Cheikh Sidi Muxtaar jàkk yi ñuy wax baax na lool waaye li mu defar ci ay nit jëmmam rek toogaayam day defar nit kenn ku ne xam na ne liggéeyam bépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jaam ñi la doon def waaye liggéey ba lislaam bi nekk benn loolu moo doonoon mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom santan te def na ci lu rëy te ñëpp mën nañ koo seere li mu def ci suñu jëmm nag ban di ko wax walla nit ñi di ko wax lu ci feeñ rek li ko ëpp moo mi ngi ci biir ndax moom ndabam bu koy duy da koy yaatal ba mu yàqali ko mu xóotal ko ba mu xóot mu def ca lam cay def kaskeel ko boppam fepp ya cay wadd nag moom la nit ñiy gis waaye moom lu muy defar fii la koy defare ak fa nu jëm suñ jëmm ji nga xam ne nag yàlla daa dogal mu def ci moom li ko soob ca waajur ya la njëkke ndax jàpp nga ne kër ngànn googu nga wax suñu maam ngànn xuma moo ko sanc yàlla dogal sëriñ bi ñëw dimbaliwaat nu ca yëkkatiwaat ko ba mu jëm ca kaw dëkk bi nga xam ne it ngànn xuma moom moo ko sancaan muy xuma ngànn gi nga xam ne fa lañ dëkk 86 la ñu sëñ bi jëkk a jox ak cant ne dee leen fi woote bisub cant muy gane àdduna ak Cheikh Mamadou Lamine Baara booba moom nekkagut sax xalifa sëñ Baara mu nekkan ko ak suñuy waajur dimbali ñu ci saayir dimbali ñu ci baatin ba tey jii moo waral kenn ku nekk yëg defar googu mënu defar waaye nag nun mu defalaat nu ci laneen loo xam ne ndimbalu Sëriñ Tuubaa la lu mu nu dimbalee ak xër gu nu xër ci jëmmam ak bëgg gun ko bëgg waaye ak dimbali goo xam ne dañu koo dimbali loolu mooy sababus mu andi nu ba Tëngéej sant nu liggéeyal ko fi bam nu koy sant it jëpp nu woon ne moom nii lay demee waaye moom ci boppam lépp lu mu samp rek loola day gën di am ay xéewal day gën di defaru at mi nga xam ne moom la ñu njëkk a jox ndigal ñu woote fi ak cant matut semaine mu ne alxames ji jëkk ci weeru tamxarit da nga ko fay woote bim ñu ko waxee semaine a ci des ma dem ci sëñ Moustapha mi wax ko mu ne ma sëñ bi de lu mu la digal boo demee tàmbalil rek ñu préparé woon waajal ko façon fi yéenee wàcc ay kaamil ñu teg ca ñetti fan sëñ Moustapha woo ma ne ma sëriñ bi de nee na ma naa teewe si bis boobu daal di ci yebal Cheikh Moustapha mu ñëw fekkee si ko bis boobu moom saa bu nekk buy ñëw moom ci jëmmi boppam sëñ Moustapha dama daan wax sëñ bi de bis bi ni mu ko ñore moom bala nga ko fàttali moo la koy fàttali kon loolu doon na loo xam ne dimbali gu mu dimbali la waaye dimbali gu mu dimbali it waa Tëngéej te ñu neex a dimbali nag ndax ñin fi fekk nañ ñu am mar ci sëriñ bi fekk nañ ñu am bëgg ci sëriñ bi jiitu nu fi nooyalal nu xol yi ba xol yi nga xam ne ñoom ñëpp sëriñ bi bëgg na leen a ñoddi nu ànd ak ñoom nu nekk seen jëwriñ rek te saa bu nekk dañuy yëg ne nun li nu gëm te bëgg ko te di ko topp mooy am ngërëmul sëriñ Touba waaye nekk dëgg-dëggi taalibe nekk dëgg-dëggi murit waaye nekk dëgg-dëggi ku yaru na ko Cheikh Sidi Muxtaar bëggee woon ne ku yaru du yor dara ko amuti teggin du tekki dara ñun dañ koo fas yéene di ko bëgg di ko topp di ko sopp di ko kennal ba keroog ñu koy fekki loolu daal mooy yiñ ci mën a wax waaye am na ci yoo xam ne tey dañu xaw a jaxasoo ndax li ñu jaxase mooy asalem gi nga xam ne sëriñ bi dafa yëkkati ci mbaaxam jox ñu liggéey boobu
ne jox naa ko waa daayira xidmatul xadim waa kër Sëriñ Taala ñu at mu ne ñu daan ko ànd ak moom tey jii ñu dem teew fa Serigne Moustapha mate ko sëkk waaye bi ñu demee nag ba nit ñi jóg ojaa ji jóg noonu mu ko daan defee ni ñokket jóg tàllal loxo yi bi ñu jàkkaarloog Cheikh Moustapha ci la ñëpp kenn mënatut a téye sa bopp xol yu tooy yooyee ba léegi dañu xaw a jàpp ba sax wax dëgg yàlla nekk gu ma nekk ba mën a wax wala lu ñuy yëg fi mu ne lu dul rek xam ne daal suñu borom mooy ku ko xam ne lu ko neex def am na ñoo xam ne daal kuñ wan ginnaaw yow ci sa jëmmi bopp di nga mel ni kuy wéet waaye boo nee jàkk ci lañ la bàyyee rek di nga xam ne ñoo mën a defar kanam mën a defar ginnaaw Cheikh Moustapha mi munu bàyyil matte na ko sëkk te fas nañ ko yéene ànd ak moom daayira xidmatul xadim day topp ci ginnaawam ndax wóor nañu ne samp bi sëriñ bi doon samp fii Cheikh Moustapha taxan mu dinu préparé kon dañu gën a laxasaay waat rek fas yéene nekk dëgg-dëggi taalibe tey ñaan dara bañ noo gàllankoor ci suñu taalibe duñu fo duñu naagu ndax ki ñu àndal ko ànd ak moom doo fo te doo naagu ci tànk yooyu la ñu nekk ba ñun daal li ñu gën a yitteel mooy liggéey bi mu fi bàyyi wan ci lislaam bi nekk benn liggéey bi mu fi bàyyi wan ci yar nit ñi liggéey bi mu fi bàyyi wan ci dimbali nit ñi liggéey bi mu fi bàyyi wan ci wane Serigne Touba mooy kan ci lislaam ak liggéey bi mu fi bàyyi wan ci Serigne Touba nan la bëggan jullit yi nekk ni benn mission boobu rek lañ fas yéene ànd kook Cheikh Moustapha te fasuñu ci yéene ñoddi dara wala nu di ci yëkkatiku ci dara ndax inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla moom la sëñ bi wax moom la tëjee kàddoom mu mel ni kàddu la goo xamante ne ku tedd ki di rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu jiitu alxuraanu karim wax na ko yonente bi ñëw di ko saraa di ko leeral ko ci anam yu baree bari kon nit ki saa yu ngeen koo xoolee gis muy ku ragal yàlla rek mën nañ koo nungul ak njullitam mën nañ koo jungi itam taalibe Seexul Xaddim ndax nit du nekk taalibe lu may dangaa nekk ab jullit sëñ bi itam sëñ bi seere léegi ci kanam mbooloo mépp Cheikh Moustapha sant mbooleem ñi mu àndal ñëpp ñi ñëwoon foofa ak ñi nga xamante ni des nañ fii ci Tëngéej wax ni fedd na kóllëre gi fedd na itam ànd bi nga xamante ni sëñ Sidi Mokhtar sampoon na ko ànd koog moom sëñ Moustapha fedd na liggéey boobu ci sëriñ Tall mi ak mbooleem ñi nga xamante ni mooy xidmatu xaddim bi mu àndal di liggéey Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon ku am jëwriñ ju mel nii amatoo sañ-sañu yokkat mbaa dellu gannaaw la des mooy takk laxasaay gën a jaaju ndax tey nit ki li am solo mooy sëb sëriñ di la sagoo waaye yow itam ngay sagoo sëb sëriñ waaye damay sagoo sama sëriñ rek doyut ba pare toog da ngay fexe ba yow fu ñuy sagoo sëñ bi yow yaa doon sagab sëñ bi itam doon seen ab sag feneen kon lii ne ab taalibe di ànde ak ab sëriñam kon sëñ bi yan kàddu yi soññee ngay def jëmale ci taalibe yi ndax yaakaar naa wax naa ko léegi sañatuñoo dellu gannaaw sañatuñoo yokkat ca kaw ca kanam rek lañ fa séenee lañ fa war a def ndax ku sëñ baara ni yow laay àndal liggéey bi sëñ Sidi Mokhtar waajal la waajal Cheikh Moustapha boole leen lu jiitu tey kon am na lu mu namoon. barke alxuraan barke sëñ Touba waaw kon li may dénk sama bopp rek di ko dénkaat mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa tollool ci ak taalibe nun nuy ay donga rek sañu noo joxe ndigal waaye sañ na noo fàttali li nu sëriñ bi daan fàttali muy kenn ku nekk di xool lan nga féete sëriñ Touba ak lan nga liggéeyal sëñ Touba may soññ sama bokki jullit yi ak bokki taalibe yi àndal ci sëñ Touba amul moroom wax gi nu koy wax baax na waaye fexe ba nun xool ba xam nun fan lan féete sëriñ bi ku mel ni sëñ Muntaxa yi bu nee sëñ Touba amul moroom ñëpp dinañ mën a seere ne li tax mu wax ko day moom da koo dund ba xam ko waaye bari na nag sama classe gi ñoo xam ne li ñuy wax ci làmmiñ wi ak li ñuy jëfe bokkut sëriñ Touba nag daa fawut faluwut naxut kenn sëriñ Touba samput ab tariixa sëriñ Touba lislaam la léeg-léeg nga di ko wax ku amatul dégg du la dégg waaye sëriñ Touba boo ko tuddee day matale lépp ndax dafa liggéeyal suñu borom ci jaam ñi ba suñu borom faye ko lépp koo xam ne nag ka nga àndal dañ ko fayee lépp mu mat sëkk dangaa war di jëf-jëf ju mat sëkk war di wax ju mat sëkk waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu waxee ree da lay jàpp ndax du tege ci xam-xam du tege ci lenn loo xam ne da ngay xam ne kii li muy wax moom ci jëmmi boppam jegewu ko sax kon
nañu delloosiwaat dëgg-dëgg mag ñi nañ daan dunde ak sëriñ bi yar ba ak teggin ja te moytu nag média yi ak wax yi nga xam ne duñu indil dara liggéey bi Cheikh Sidi Muxtaar def ba egsi fii jullit yépp nekk benn képp kuy wax luy xajale murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen yow yaa safoo sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa safoowu la kon maa ngi soññ sama bopp di soññ nag ci àll yi nga xam ne ñi ngi koy def te ñi koy def ab lobby la boo xam ne la ci ëpp dóor dong la waaye tegewuñ ci yoonu siraatal mustaqima tegewuñ ci bëggu sëriñ bi ndax sëriñ bi du waxe noonu ñuy dal di yaru Cheikh Mountakha Mbacké mi fi nekk dafa dal dafa yaru suy wax ci sëriñ bi da ngay xam ne ak bëgg gu wér la te nu topp ci ginnaawam nag te bañ kenn ku ne feddiku kenn ku ne di wax loo xam ne sa yoon nekku ca yoon wi am na kuy joxe ndigal am na kuy digle ñu di ko déglu am na koo xam ne bu tere jotee mu tere kon nag nanu gën a yaruwaat te jaayante ak moom topp ci moom Cheikh Sidi Muxtaar bi mu fi jógee yàggut sëñ Saliou Mbacké bi mu fi jógee yàggut liñ doon santaane rekk moom la lislaam bëgg laneen lu waay wax nag ci sa bakkan nga ko wax waaye ñun ñi nga xam ne ñu ngi nuy tudd di tudd ay jëwriñ war na noo seetaat suñu bopp bu baax ndax kat warunoo nax ñi àndal warunu leen dugal ci loo xam ne it suñu bakkanu boppa woo nit ñi ba ñu ñëw nga di leen wax wan sa bopp te wanoo leen yàlla waloo leen yonent bi waroo leen sëñ Tuubaa soo ko defee nax nga sa bopp waaye nax nga ña nga àndal te bu ëllëgee di nga ko layoo yomal xiyaam nañuy wax ci sëriñ bi di yem ci sëñ bi di xool lim jàngale nu di ci tege tey bëggante di soppante kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu ñu noonoog moom Cheikh Sidi Muxtaar liggéeyal nañu liggéey boo xam ne war na noo fexe ba sàmm ko ba keroog ñu koy fekki Cheikh Moustapha mii de ci loolu la nekk dégg nañ léegi rek bi ñu toogee bi ñuy wax ba tudd ko ne xalifa sëñ Baara xalifa mu ne dama bëgg ngeen di ma jéggal di bañatee wax xalifa gi di wax jëwrin moom comme moom moomee nag moo bëgg te nekk ay xalifa ak ay yenn yi daanaka xalifa bi nañ ko bàyyi Cheikh Mountakha topp ci moom mu nekkal fi sëñ Touba nu fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron sëñ Baara di Cheikh Moustapha fas yéene liggéeyal lislaam ci ni ko Cheikh Sidi Muxtaar sante woon waaye ni ko sëñ Mountakha bëggee maa ngi dénk mbooloo mi ñu gën a delluwaat ci jaamu yàlla maa ngi dénk mbooloo mi ñu gën a sàkkuwaat xam-xam di soññ sama bopp ci téere yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko ñu di ko gëstu surtout téere yi nga xam ne da ko bind ci xam-xam yooyu ñu di ko gën di ko gëstuwaat di soññ sama mbokki jàngkat yi it ñu gën a delloosiwaat njàng mi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon te génn ci yenn poy ak yenn yi nga xam ne boo ko xoolee day dem ba nur star yooyu yëpp nañu fexe ba star benn la mooy nekk dëgg-dëgg murit ba boo nee tëll ñu xam ne murit nga sëriñ bi dañoo defar ci saayir defar nu ci baatin colog murit boo ko solo mu dëgg ci sa xol soo génnee nit ñi xam ne lii kat mooy dëgg-dëgg murit mooy star bi gën a gaaw yaru amuk dal bëgg sëriñ bi bëgg ñëpp am kersa nañ delloo si waat kersa fetteerlu gi sëñ bi wax na ci baat yu gàtt mu wax ko ci soxna yi wax ko ci góor ñi ni ñuy demee ci jàkka yi ni ñuy demee ci jumaa yi wax soxna yi col gi ñu war a sol melokaan yi ñu war a mel loolu yàggut bi fi sëñ bi nekkee léegi sëñ Mountakha it loolu rek la fedd li kon nag maa ngi santaat bokki taalibe yi di santaat ñi fi teew ñëpp waaye di jëlaat nag sama cant di ko jébbalaat Cheikh Moustapha Mbacké mu Cheikh Sidi Muxtaar di ko wax ne ko fas nañ yéene ànd ak moom liggéey bi ci saayir ak ci baatin di sant mbooloo mi ñëpp di leen sant yéen ñi nga xam ne it may ngeen nu ndimmalul nu waxaat ci sëriñ bi dellu si waat ñun tam soññiwaat suñu bopp ku mel ni Alaaji Fall ku mel ni sëñ Cheikh Coro dégg ngeen sëñ bi wax jëm ci wax ak ku mel ni sëñ Cheikh Ndiaye liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi ba léegi tekkiwuñ seenu laxasaay kon ñooñu bu ñu xoolee ci ñoom rek ñun war nañoo gën a yaruwaat te gën a jàppaat liggéey bi te bañ koo foyee bañ koo def loo xam ne day mel ne pal ndax dañ ne bu sëriñ bi defee boppam buur taalibe yi defi dak duñ jëm fenn waaye bu ñu defee ñun ñëpp ay taalibe ak i mbokki taalibe te xam ne kenn ku ne booy dem yow doo ngay ànd juróom-ñaari mètre per case te loo fa jëfut doo ko fa fekk
su boobaa kenn ku ne bu la mbooloo wëree lu mu rëy rëy da nga tal sa bopp nañuy tal suñu bopp tey dëggu ci suñuy jëf dëggu ci suñuy wax loolu lañu sëriñ bi sant di defarwaate ci suñu biir di waxante yu baax di moytu di yàqante ay der sëriñ bi bëgg dara lu ñaaw kon nag nañu santaat bu yàlla bu baax ci daje gi nu dajawaat sant Alaaji Fall mi nga xam ne sëriñ bi moo ko teg asalem mu bokk ci jëwrin yi yàlla dogal ñuy dox liggéey bu mel nii nu bokk ci di yëngatu sëriñ bi yëkkati cër bu toll ni boobu mu yëkkati jox na ko ci asalem ci jëwrin sëñ Abib di jarbaatam nekk fa mate ko sëkk mu jox ko ndigal ci ñu ñoddinu ci biir liggéey bi ba nu dikkee fekk leen fa ñoom itam Alaaji Fall ñoom ak ñëpp ñu tàllal ñu seeni loxo ci ndigalul sëñ bi sëriñ bi damay wax ne man fu mu ma joxoon rek ma jëm fa yàgg naa nekk fii sëriñ bi di ñëw asalem mosuma jóge fii dem siyaare ko ndax saa yu ma ko bëggaa siyaare damay dem kër ngaan na fekk ko fa dawuma ko xat-xatloo dawuma ñemee latte ci ay bëtam ndax man dama ko ñemewut sax far ba di ko jege yenn jege yi ba mu ma joxee ndigal ci may dem ca kër googee it ci laa daal di laxasaayu nag ànd ak waa daayira bi ñu jàpp ci jàpp goo xam ne tey jii moo waral ba léegi ñoo fa nekk fas nañ ko yéene ànd ak sëñ Moustapha waaye fas nañ ko yéene ànd ak Alaaji Fall ñoom di ko dox ba keroog ndigalanu fa yóbbu ndigalanu fay jële kon maa ngi feddaliwaat sama diggante ak ñoom di sant bokki jullit yi di sant bokki taalibe yi di xam ne seex bi demut fenn mi ngi ci suñ biir Cheikh Moustapha nee nañu ñaari bët lañ daan xoole waaye fi mu ne ñeenti bët la ñuy xoole te benn bu ci ne moo gën a leer ab jant te Cheikh Moustapha du waxantu Cheikh Sidi Muxtaar wax na ne xawma kenn le waaye Moustapha de li ne ci moom maa ko ci def kon nun sëñ Moustapha bañ dalee ànd ak moom ëpp na juróom fukki at Cheikh Sidi Muxtaar ci kanam lañu ximmee suñu lépp ci kanamam lañ ko defee mu def ci nun li mu def ci nun nag waaye li mu def ci nun saa bu ne dañuy yokk positif waaye dañuy yokk xam ne daal suñu waa ji kenn du moom defar nit la man day fekk nit mu ne ca ginnaaw mu ne ko yëkkat teg ko ci kanam te kenn du xam lu tax mu teg ko ca kanam waaye bu ko tegee ca kanam nag da koy aar sàmm ko ba dootu mën a def luñ koy xeebe fekk moom moo ne ca biir nee na sama samp saa yu ma ko xesee samp ñi koy contre ñooy ña koy suuxat waaye ñun de yàlla dimbali nañu fii de gisuñu fi kenn ko contre ab sampam ndax ñi fi nekk ñëpp dañu am mar ci Cheikh Sidi Muxtaar dañoo am bëgg ci Cheikh Sidi Muxtaar maa ngi ñaan ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo di leen ñaanal yow itam seen liggéey bi gën a jëm ca kanam man tey li ma wax rek tey sama xol dafa fees waaye fees gi it sant la delloowaat suñu borom xam ne sëñ Tuubaa lim ne sama tey ju ne gàccal na sama démb tey jii bi nu teewee ci kanam sëñ Moustapha gis nañu ko sëñ Tuubaa amul morom des koy wax waaye dees di xool jëf yi nga xam ne moom la jëfit ba amul morom ñu di ko ci roy ci kennal gim kennal suñu borom kennal gim kennal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkal gim nekkal yàlla musta bokkaale dara ak yàlla sëñ Tuubaa yàlla la kenn war koy wax sallallahu alayhi wa sallam musta wax ci moom ne da koo jege moom daf daan wax ne su ma sañan sallallahu alayhi wa sallam day bu ma fekkee woon damay jël sama lex bi teg ko fi suuf buy bëgg a joggi tànkam ba ma teg ko mu joggi ko ca kon sëriñ Tuubaa maqaame mi mu jox sallallahu alayhi wa sallam ba sëriñ sallallahu alayhi wa sallam jox ko lépp ñun war nañ koo gën a xam ñooñu daanu ko yëkkate waaye ñi fi nekkal sëriñ Tuubaa ñoom xam nañ ko ndax moo waral tey jii ñuy jël ay nit ñu bari di leen yóbbu màkk ñuy siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Fallu Mbàkke ñaata yoon la dem màkk bu jeex Cheikh Sidi Muxtaar mi lim yóbbu ci màkk wax nañ ne mënee su koo lim ndax di ko lim sax day ëpp waaye saa bu nañ mi ngi koy def ba Cheikh Moustapha mi ñëw di ko yokk kon kooka musta dendale kenn ak sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggulu ñëpp di jéggulu ci wax ji waaye xol bu sedd rek ak yéene suñu bopp jàmm waaye nag ci ñi ma war a waxal rek ñi ma tollool ak taalibe rek laay waxal maa ngi leen di soññi ñu gën a delluwaat ci rafetal jikko yi rafetal sunu nekkin waaye sàmm li nu sëriñ bi bàyyee ba dara du ci yàqu jërëjëf jërëjëf fa tabarakallah Cheikh Talla Xuma ci waxtaanu am solo nga xamante ni indil nañu ko ci sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar waaye itam dàggeewaat ndax ab sëriñ moom soññee ak dàggee daa bokk ci mission bi nga xamante ni moom lay dox waaye itam yërmande itam ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko waxoon ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin
yërmande rek ci mbindeef yi ca Sëriñ Tuubaa Seex Sidi Muxtaar Mbàkke ñëpp xamoon nañ yërmandeem ci mbindeef yi yërmandeem ci bàyyi ma yi sax feeñoon na fësal na bu baax a baax a baax kon yaakaar naa kum samp rek nii nga war a mën a mel ndax li ko doon naqari mooy gis nit ñu féttéerlu wuti ca yoonu safaan nga xamante suñ teggut seen tànk fan jëm safaan la ëllëg loolu rek a taxal mu daan wax ak nit ñi ba nga xamante ñëpp doon gis moom daan waxee xam ni fan jëm su leen bàyyee am na ci responsabilité muy wax ak ñëpp yàlla nañ ko suñu borom subhanahu wa taala fayal